mbokk yi ñu ngi leen di siwaat bu baax a baax di leen wax ngeen daal jàmm sur sport 221 kuy gan ci page bi ñu ñaan la rek nga abonné nga activé cloche bi bu leen ko di fàtte nag di like vidéo bi vraiment c'est très important bu leen neexee aussi di bàyyi seeni ay commentaires. yaatoro xibaar yi dañ koy daal di door ak lii nga xam ne mooy 16e journée bu Ligue bi jàpp leen tàmbali nekk ci bëccëgu samedi bi lañ daal di fësal AS Rufisque mi moo am ndam ci ASC Sonacos benn bal ci dara grâce à ku ñaan Lamine Sagna la 68e minute kon ginnaaw gi ndam boobu jàpp leen bu baax Rufisque waaye yooyu ñooy leader avec 30 points waaye joŋante des soo ko wéyee ci dimanche bi Génération Foot contre Walidane HLM de Dakar contre Jaraaf Linguère mi dina daal di dalal Mbour AS Cambérène moom dina laal ak waa Casa Sport Guédiawaye FC foofa ci stade Amadou Barry ñooy dalal waa Dakar Sacré-Cœur match bi nag bokk na ci soog yi nga xam ne mën nañ ko lim ci dimanche bi mooy que Gorée mooy dalal waa TFC Ouakam war a daal di jàmmarloo ak waa AS Pikine ci Angleterre seen la nga xam ne mooy ñaar fukkeelu bëccëg ak juróom-ñaar daanaka doon nañ ko daal di doxal ci bëccëg bu samedi bi dañ daal di fësal Man City mi dafa am ndam bu am solo ci Newcastle ñaari bal ci benn ki ci wane boppam mooy ki ngeen mooy Horiley xam ngeen Horiley mi moom doon nga gis muy jouer comme latéral waaye avec le retour de kenn mooy Ait Nouri kon Guardiola da ko teg comme benn milieu box kii xam ngeen ne kon joueur bu xarañ nañ ko bàyyi xel moom de moo ama doublé 14e ak 27e minute kon moom mooy doon ñaareelu joueur bu Citizen bien voilà mu gën a néew lim ci ay at dégg nga maam mu daal di def jaloor bu ni mel gëj nañ ko gis depuis un certain Phil Foden ci atum 2020 kon Horiley ginnaaw gi biom yooyu mu daal di fësal jàpp leen ci ay kàddu mu naan kat am na mbégte lool ginnaaw gi jaloor bu ñu daal di amal waaye ci yeneen jonte li ngeen mën a jàpp kat voilà Brighton moo daan Brentford ñaari bal ci dara waaye match boobu li ngeen mën a jàpp ka nga xam ne mooy James Milner xam ngeen ko de moom mi nga xam ne est-ce que mën nañ ko wax vétéran waaye jàpp leen il est devenu le joueur le plus capé de l'histoire de la Premier League daanaka moom mooy joueur bi moo ëpp lim ci ay jonte ci championnat bi am na voilà mooy championnat bu Angleterre boobee moom mi ne moo doonoon vice capitaine bu Liverpool comme James Milner mi kon établi record bu ni mel ci bëccëg bu samedi bi ak clubam bi nga xam ne mooy Brighton ñu daal di am ndam ma rappel am na ñeent fukki at mooy que 40 ans mi ngi daal di tàmbali doxal ci championnat boobee depuis atum 2002 lañ daal di fësal mooy que jànd club bu ci mani Leeds United Newcastle Aston Villa Man City Liverpool actuellement mi ngi ca Brighton mu joué 90 minutes laata muy daal di may kenn mooy bale ba ma daal di fàttali boobee nag moo nekk 654e match kon daanaka mooy joueur bi ci ëppale ay jonte ki nekk ñaari toog bi mooy oo ci Gareth Barry avec 653 Ryan Gibbs 632 kon kenn du James Milner bi am na daanaka solo na daal yooyu bu ko defee voilà nag mu immortaliser moment bi mooy que battre le record boobu ku ci mën a Guardiola moom moo koy daal di ndokkale ci la nga xam ne jot na koo amal waaye nag ci boobee jamono Real mi voilà daal kii mooy arbe wala moom voilà daal dégg na mu ñëla bu njëkk depuis ba nga ko joxee lenk yi mu daal di uutu ka nga xam ne mooy Xabi Alonso ndax kat ci jonte boobee Osasuna moo leen daal di daan ñaari bal ci benn kon jom mi nañ jàpp leen kii mooy Dani Ceballos ci Instagram ginnaaw gi la ji boobee mu nekk je prends la responsabilité kon daal gàlloon na lépp ne moom a de jàpp leen bu baax ci boobee jamono Atlético Madrid mii daal moo daan Espanyol de Barcelone ñaari bal wala boog ñeenti bal ci ñaar lañ daal di fësal kii mooy Ademola Lookman voilà c'est l'homme en grande forme noonu lañ ko mën a waxee depuis son arrivée à Atlético Madrid 6 matchs 4 buts 2 passes décisives un début impressionnant pour le lié nigérien boobee ki nga mooy Diego Simeone la mën a wax mooy que daal Lookman mi lim ne indil daal lu mucc ayib surtout ci wàllum bi kon daal ci la nga xam ne mooy Xabi itam mi ngi ciy wane xarañte bu mucc ayib daanaka daal voilà kooke daal recrue bu am solo la ek ci boobee jamono Paris mi mooy mujjee daan merci trop facile merci mi daal ku dóor jox sa morom noonu nañ ko mën a waxee de naam on a vu le retour de kii mooy Bouna Sarr le champion d'Afrique atum 2021 kon moom ñëwaat na cee joonteen waaye daal voilà équipe faible la loolu lañ ko mën a waxee ndaka daj yi yaa ngi bëgg a bëri buñ continuer nii ñaan luñ leen ko avec colonie sénégalais bi ñu ngi foofee waaye daal ñu ngi ci yoon bu leer bu dem ci la nga xam ne mooy Ligue 2 bi Paris daal moo leen daan 3-0 grâce à Doué 3e Barcola 45e Ramos 77e minute Doué nag moom il est sorti sur blessure ka remplacé mooy Ibrahim Mbaye moom dina ñëwaat ci moom li tax nag Paris nekk leader mooy que Lens dafa daal di faxastalu Monaco moo ko daal di daan 3-2 Luis Enrique la mu mën a wax ba wax mooy que daal Lens mi ngi amal saison bu incroyable kon des na fukk ak benn ci match bu ko defee ñu ndar kàpp saison bu ko defee ñoo xam kan mooy daal di gàddu championnat bi kon voilà war nañ joyanti lu bëri buñ bëggee dégg champion ek jàppaleen moom benn la seen ay joueur buy doro daal moom ci kàddoom la bu ko de mu ne daal
lam doon séntu bu ñëwee foofee mooy que daal championnat boobu niveau bi du demee noonu waaye daal ginnaaw ba mu daal di doxalee gis na di daal adversaire yi ngeen ñoom lay daal di jàmmar loolu daal ils sont durs kon duñ may dara de waaye xam ngeen ne Paris FC mi itam voilà daanaka waxuñu ne newuñ ci jafe-jafe waaye daal ñi ngi enchaîné ay tempo loolee mooy tax nag seen investisseur wala boog ñoom ñoo yor lengay daanaka buñ mayu dinañ dàq seen ab coach boobee di Stéphane Judy ñu daal di tabb kër mooy Antoine comme waree bi xam ngeen ko moom nante saay bu nekkoon ci jafe-jafe moom daal la ñuy daal di woolu ci diggante bi mu daal di fay boo waaye leer ba leer coach bu mën a sauver club la loolu ñëpp nangul nañ ko dee waaye jàpp leen bu baax club boobu dafa daal di témboo ci boobee jamono ca Allemagne la ca gën a fës mooy que Bayern mi moo daal di daan de Francfort ñetti bal ci ñaar ka ca wane boppam du keneen ko dul Harry Kane bi dafa daal di amal doublé mooy que mu dugal ñaari but waaye cat dugg na ci mbiram muy Alphonso Davies dafa amee lu ñu naan déchirure au ischio-jambier kon ci podium boobee dégg nga maam amee war na ci gaañu kon la nga mooy app bi nga ne moom la war a toog nag naam xam guñ ko waaye bild moom ma ngi ciy daal di xuus na la nga xam ne mooy ischio yooyu nag buñ may dina toog ñetti ci ay bés mooy que 3 semaines laata mu ñëwaat ci ay joganteem moom la tëgguñ ko wala boog fireeguñ ko jàpp leen doomu argentin bi mooy Perez Tiani daanaka lañ ñaan pundu gi wureegul ku nekk mi ngi daal di yéey yaabi ca la nga xam ne jot naa xew la nga xam ne jéb jot na ko daanaka jébu wala boog wax ko kenn mooy Vinicius Junior ñu nekkat kàddu raciste dëgg daal di demee kon Gianluca Perez Tiani kon ka nga xam ne kat mooy agent bien moo yor ay dossier am dégg maam moom ma ngay taxawaayu avocat yi daal di défendre ka nga xam ne mooy jorom boobee ci kàddu mu ne lépp li nga xam ne publié nañ ko mu daal di nekkat voilà kii nga mooy Perez Tiani voilà daal UEFA mi mu ngi koy daal di topp wala boog fësal nañ ab enquête mu ne loolee dara dëggu ci kon xibaar booy du lu wér kon léegi leen dongu daal moo leen yitteel à ce que ñu may jàmmkat seen jour boobee mu am la nga xam ne mooy tranquillité et que voilà mu daal di wéyale ay jowanteem waaye nag ak fu mu mënti jaar lu leer de mooy que dinañ ko teg ay daan di nga fësalu góor lëg de waaye nag ci lu yàggul dara FC Barcelone ñoom daal fësal nañu intéressé nañ lool ci kër mooy Julián Álvarez alors que voilà nag club boobu mi ngi daal di accéléré bu ko defee voilà ñu daal di am ki nga xam dina uutu Lewandowski ci lu leer moom dina fa daal di bawoo kon moom mi mooy doomu Argentine ñu ngi koy daal di pii si bari xibaar boobu Diario Sport wala boog Tutto Sport ñoom ñëpp dëggal nañ ko ek nag jàppale Atlético wala boog attaquant bu Atlético Madrid boobee daal bokk na ci la nga xam ne moom la ñuy wax seen ab sortie liste ci mercato yi jublu dégg nga maam ñu daal di koy dalal kon daanaka ñu ngi koy ngawte wala boog ñu ngi koy daal di waxtaanee waaye jàpp leen kii nga xam ne itam mooy Dusan Vlahovic moom itam benn la ci ay plan bu fekkee bii antuwul Barça mi ñoom am nañ yéen daal di koy dalal naam club bu ci mel ni AC Milan ñoom daal bëgg nañ ko waaye li la daal Barça ñoom ña ngay waajal seen ab mercato bu ñu daal di jublu noo xamaguñu ka nga xam ne mooy yor lenge yi waaye daanaka ñu ngi koy campagne de Wayne Rooney mu ne ma nag voilà kii mooy Pep Guardiola bés bu baax foofa ca Man City voilà ñoom waaye que club bu Sky Blues boobee lañ war a def mooy que ñu dem jëli ka nga xam ne mooy Vincent Kompany ndax mu ne xam na club bi bu baax a baax amal na fa jaloore ak club boobee naa mi ngi foofee ca Bayern mi ngi amal lu mucc ayib waaye jàpp na ne kii nga xam ne mooy Kompany jàng na lu bëri kat ci keppaaru kii nga xam ne mooy Guardiola kon dégg nga maam wayantu ne moom ma ngay conseil club boobee daal ñu daal di tabb Kompany bu fekkee Guardiola bawoo na fa. Diego Simeone jàppaleen mu ne nag Julián Álvarez ci rumeur yi ñu ngi daal di fës naa dafa tële ci Barcelone mu ne vraiment daal loolee nekkul ci la nga xam ne mooy boppam nekkul ci boppam kon loolee daal yittalu ko kon daal mu gis ndaw boobu di doxal loolee képp moo ko yitteel waaye du wax ci ay rumeur de seen directeur sportif bu FC Barcelone mooy Matteo Almani moom mel nañ ko daal di dàq foofee mu ne daal bëggoon na leen ci nga xam ne daal mooy jointi club bi muy ndey jour am tayoon waaye club bi ñoo ko joxul ndigal bëggoon na weccoo ko ci Maniga fi ñu indi kii mooy Verratti wala ba Fabian Ruiz waaye club bi dégg nga maam dégguñu ko directeur sportif bu FC Barcelone boobee di Matteo yemul foofee mu ne moom amaloon déggoo ak Paris Saint-Germain bu ko defee ñu daal di weccoo lu ni mel Gavi dem foofee waaye Barça ñoo ne ko déddu ci daal di dal ñu mën cee lim benn ci ay fay yem ne voilà daanaka bëggoon na ko waaye antuwul grâce au retour de Sadio Mané jàppale Al Nassr ñooy doonal leader seen championnat ginnaaw seen ndam bi ñu am jàpp ci bëccëg bu samedi bi contre Al Ahzab ñeenti bal ci dara ki ci wane boppam ràññeeku ci mooy Cristiano Ronaldo mu daal di amal la nga xam ne mooy doublé 13e ak 79e minute kon jàpp leen doomu portugais boobee mooy 500e biwam ca la nga xam ne mooy carrière am naam am na ñeent fukki at ak benn waaye mi ngi wéyale di wane boppam
Al Nassr mooy leader jàpp leen bu baax lañ daal di fësal avec 57 points. Al Hilal c'est deuxième avec 56 points ginnaaw seen temb bu ñu amal ci bëccëg bu samedi bi kontul club bi nga xam ne mooy Al Ittihad ak ñu daal di koy wéyale jàpp leen bu baax addu ci kii El Hadji Malick Diouf bien moom lañ tabb mooy homme du match ginnaaw seen temb bu ñu amal contre Bournemouth ku ci nekk naam dugal sa morom dara waaye moom wane na ci boppam léegi liñ mën a mooy El Hadji Malick Diouf sur le plan défensif daal loolee nga xam doon ko critiquer lii lañ naan que jour bi ngay critiquer ci benn fan da ngay góorgóorlu bu mën ko jointi et que dans le haut niveau am na yenn travail yu spécifique yi moo ngay daal di def voilà am ñu la ci accompagner waxuma liggéey bi donc ci club bi de waaye nga am sa entraîneur personnel bi nga xam ne kenn du yëg kenn du tin comme Sadio Mané ni ko defee woon jàppale naam critique yi bëri woon waaye mu làq ci ruxam di liggéey kon El Hadji Malick Diouf voilà espérer que ça sera le cas ndax liñ gis nii voilà indi na ay joint yu bëri ci li nga xam ne mooy wàllum défense ndax offensivement voilà kenn du lam-lam ne benn zone de haut niveau la noonu lañ ko mën un footballeur moderne waaye ñaari boo ko boolee daal voilà daal mën nañu seen sax ci club yu mag a mag yi jeune militaire sénégalais bi yooyu ci Cheikh Fall moom dugal na deuxième biom club bi mooy Pau FC seen ndam bi daal di am jàppaleen ñeenti bal ci ñett ci li nga xam ne mooy Ligue 2 bi bu ñëwaatee ci kan bi dina am temps de jeu bu doy lool loolee lañ Luis Enrique daal di gëm la woon waaye gis nañu depuis ba mu daal di ñëwee daal ba mu génnee seen match contre Strasbourg voilà ci diggante bi daal la may toog ci banc bëri na dina am tey exception ndax Doué dafa daal di blessé loolee mooy tax Ibrahim Mbaye daal di dugg waaye liñ gis nii daal dalul xel naam voilà xam nañu joueur bu xarañ la waaye li ñu koy mooy que préciser mais loolee mooy seen ab cat ndax dañuy am ay joueurs yi ñoo leen daal di tàggat former leen duñ leen may la nga mooy temps de jeu bi war ñu mën ko exploiter loolee mooy tax ñu bëri ak seeni agent dañuy xoolil feneen laaj bi sax mooy que est-ce que dina doon cas bu kenn mooy Ibrahima Mbaye mu xoole feneen jàpp leen bu baax mooy que club bu ci mën a Aston Villa ñi ngi fësal na ñoom daal ñoo ngi koy daal di piisi bët buñ daal di soxandikoo ci équipe Pape Demba Diop naam club boobu dafa témbo voilà nag devant club boobu di Paris FC de Moustapha Mbow waaye def na match bu mucc ayib comme ça à son avis depuis ba mu ñëwee mi ngi wane lu am solo yemul foofee coup franc sax moom lañ koy daal di baaxee muy amal des tirs chirurgicaux naam dugul de waaye mi ngi wane boppam Lamine Camara itam wane na boppam seen ndam bi ñam contre la 3 buts à 2 ñu neteel ko 7 pour ainsi que voilà Lamine Camara itam voilà comme à son habitude muy wéle di wane boppam waaye malheureusement cat dugg nag muy Krepin Diatta dafa amee gaañu moom mi nga xam ne voilà daal ci mooy télé bi ñu ko doon séntu mu daal di doxal waaye comme ni koy daal di waxee mënuñu fi ne di confirmer ban appelé daal di toog dinañ taaxelu ci club am benn mooy Monaco lépp lu mu daal di wax daal ci ki ngeen mooy Krepin Diatta le warrior le guerrier moom même jàmbaaram wala jàmbaarteem ñëpp seddal nañ ko saay buy doxal daal fulla ak fayda lay daal di wane waaye daal ñu ñaanal ko app boobee bañ a yàgg ndax ci li nga xam mooy terme international bëgg nañ ko gis mu doxal rawatina fa fee ca Diamniadio devant son public contre suñ mbokk Gambia yi ek dañ koy daal di wéyale addu ci ki nga xam ne dégg nga maam mooy Olivier Glass nag moom ma ngay daal di tabb ka nga xam ne wala boog tagg Ismaïla Sarr moom meen moom fa doon ka fa dàq dugal avec 11 bi en toute compétition ko fu ni moom jàpp na ne Ismaïla Sarr mi ngi réaliser saison bu fantastique kon dégg nga maam voilà actuellement daal mooy seen meilleur jour kon mu ngi koy daal di tagg ñu ngi daal di fàttali ci xaymay saison bi génn ak les Eagles dugaloon na 12 bi en 47 matchs waaye xam ngeen kan bi dafa dox ci diggante bi bu noonu woon loolee dépassé na fii fu yàgg lool waaye comme que saison bu jeexu Ismaïla Sarr mën na dépasser record bu saison dernière xibaar bi nag BBC Sport moo ko daal di fësal BBC Sport xam ngeen ne du koy do xibaar bu ndaw mu ne agent bu N.Jackson biir mooy Diomaye Camara moom nag amal na waxtaan yu positif ak club biir mooy Manchester United est-ce que dafay mën a ne moom mi mooy Jackson bu bawoo ca Bayern delluwaat ci Chelsea mi da ko nar a jaay United waaye lu ñu daal di toppante la waaye Diomaye itam voilà na li ñuy wax rek mooy que na xool tànneef bi gën pour kii mooy N.Jackson dem club bi dafay am temps de jeu nga xam nañ la nga mooy potentiel am pourquoi pas Aston Villa sax solution la de Atlético Madrid wala boog Barcelone waxoon nañ ko jàppale ñoom ñi ngi surveiller le jeune talent sénégalais bi nga xam ne mi ngi doxal foofee ci Rayo Vallecano mu daal di koy fàttali Real Betis ñoo lañ ko daal di abal muy Nobel Mendy wax nañ ko de gaañ yi gis li nga xam ne moom lay daal di amal ba tax na nga koy bàyyi xel bu baax baax ci ay prestation yu mucc ay bi muy daal di amal kon xibaar boobee itam Ekrem Kan moo ko daal di fësal ci kii ngeen mooy Nobel Mendy ek nag laaj bi sax mooy que Pape Thiaw mi voilà ça sera le moment idéal ci li mooy tere bi mu daal di koy wóolu ndax ak lépp lu ñu mënti wax bés bu ko woowee mérité na ko dee kon cant ak ngërëm ñeel ne la jënañ jot dig day ci neen ay xibaar sur Sport 221 di leen jaajëfal bu baax a baax ci kóolute bi